ah ha doy na war ah ndeysaan ah Allah la lay wax am fenn foo xam ne ni mën a fa dégg ci biir toog tetina tetina mbay dimbal rek no lii moom jar na dimbal vraiment àll bi fees na kër yi fees nañ ah waaw baax na ñu def ñaan rek yéen na leen yàlla jàppale rek yéen na leen yàlla jàppale lu ngeen di yóbbante monsieur le maire bu Diossong jërëjëf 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 merci beaucoup aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko futi foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ngam boni ndare tuna futi fuyni kono won jalobe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna ko futi foyde ha gore njam fo heewi e dow golle bonde en ngam boni ndare tuna futi fuyni won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole beneen yoon instant bi wàcc nañ sur le terrain ñu ngi si mbedd bi ni gaa yaa ngi nii di arranger machine bi di jéem a dégager situation bi
instant ñu ngi diggante kër ñu Jeere Fass Seydou ak kër Baye Katim si mango bi foofu noonu léegi ñu ngi jéem a dégager ndox mi ak instant bi nii fii ñu toll nii yëpp lii yëpp ay ndox la fii yëpp ay ndox la même bâtiment bii nii yëpp ndox mi instant bi gis nga fi mu tolloon si bâtiment bi léegi machine bi moo ko dégager ba mu toll nii instant bi nii mais si kanamu bâtiment bi nga xam ne moom mooy kër gi ndox maa ngi ko saayit boobu noonu gis nga ndox mi fii la toll instant bi nii buntu gaale la nii mooy kër Baye Samba gis nga fii la instant bi ñii léegi mënuñoo dugg doy na waar waaw instant bi téo baa ngi ni ñu ko branché mu dem si àll bi waaw gaa yaa ngi nii képp ku si mën a jàpp rek si wàllu essence beeg yooyu noonu ngeen jéem see jàpp parce que affaire bi ndox mi léegi dafa toll foo xamante ni dafa jéggi dayoo parce que benn machine bii nii kese moo fi nekk te machine bi see xaw a néew doole bu nekkee ne am na ñoo xamante mën nañoo jàpp si autorité yi ba mu dem ba nga xamante ni sous-préfet ak préfecture bon nañ fay yebal ay éléments support ñu jéem a dégager situation mais Njaanjaay instant bi yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci instant bi machine bi tàkk na ok machine bi bàyyi gaan arrêté waat na nii lañ koy jànkuwaan tamit instant bi nii xaw na doy waar sama gars yi ñi nga xamante mën ngeen a jàpp mën ngeen si jàpp ba nga xamante ni préfet dañ ci jël wala sur li ñu nekkoo si kaw sax mën naa wax ne xamoo leen si li nekk fii nii instant bi di benn instant parce que métti na trop parce que ndox mi léegi instant bi li nekk ci biir dëkk mbokk yi ba tey leen di dëgtal image yi triste yi ci diwaanu Njaanjaay loolu ngeen di gis sànq ni xam naa ne mosquée la mosquée boobu nag foofu la kër imam bi nekk te mosquée imam la moom moo koy jiite ndox mi daanaka dem na ba nangu foofu yëpp kon lii situation bu grave la situation catastrophique bi nga xamante ni état dal war nañu mën a ñëw taxawu ndax bu gisee suñu gox bi ni mu mel doy na waar lool xale dox sax danse la asuma ak mag ngay dox ci dëkk bi ak ni mu mel nii de dëkk bi nag li gën a yéeme ndox mi bari na lool waaye ñu ngi xalaat tamit courant bi ak dëkk bi ni mu mel ak inondation bi mën na créer ay danger yoo xam ne dina doy waar lool. yoon bi ngeen di gis mooy route principale bi nga xamante ni moom moo jógee Djilor jëm Sokone rang-rang bi ñu ngi ko fi amal ci anamu atu 2020 jàpp 2019 rang-rang bi nag bokk na ci li créer problème yi parce que rang-rang bi dañ ko pant bu kawe lool léegi li ngay gis ni à droite marché la rang-rang bi dafa fees buy taw ndox mi nga xamante ni mooy wàcc rang-rang bi mooy versé ci rebord yi ba muy dugg ci kër yi moo sooke problème bi léegi nag lu ñu bëgg mooy état jéem a autosaisir ci lii rawatina sous-préfet ak maire de commune ñu jéem a trouver solution ndox mi am fu mu jaar yoon bi la yoon bu baax la bu am importance nga xamante ni 8 fee nga doon def boo bëggee dem Foundiougne wala nga bëgg a dem Sokone jàpp naa ne ku yàgg jaar ci yoon lee war nga xam na ko rang-rang ñun bébétoon sax pour def ko goudron am na beneen yoon bi ngeen di gis lële intersection la yoon bi mu ngi jógee Passy la jógee dem benn village bi suñu ginnaaw depuis ñu tabax fi tali yi la dëkk bi commencé di am jafe-jafe inondation te mosuñu ko am léegi nag état war na mën a autosaisir ci problème bi la ñu jéem a xool ban solution lay am bu jaree sax ñu créer ay bassin rétention pour bu tawee ndox mi mën a verser dégager wu génn village bi complètement